saxul teelu leeno bu la omal tax di pukkare woo am saxul ñàkkit saxul teelu leeno bu la omal tax di pukkare woo donc salaamaaleykum man maa ngi tudd Abdou Dieng et dëkk Sénégal plus particulièrement Jolof Linguère. Donc man bi ma ñëwee fii ak léegi ça fait tout juste 3 ans. Bon en fait boutique bi mën naa la waxal ne c'est mi ngi mel ni benn prolongement la ci li may def parce que bon man art laay def donc je fais de la musique et te boo xoolee par exemple boutique bi aussi ay effets artistiques lañ fiy jaay donc ay djembé ay tout ce qui est artisanal donc yu jóge Sénégal. En même temps musique bi aussi ba léegi ñu ngi koy continuer di def quoi donc à chaque fois bu ñu amee ay spectacle Dieu merci que am na ku fi toog donc continuer activité boutique bi man ma dem defi samay spectacle donc bu ma amul spectacle maa ngi ci boutique bi quoi. crise bi ñuy jooy man de jaaxal na ma li fi buur bi yàlla defoon jóge wu fee jaaxal na ma li fi buur bi yàlla defoon jóge wu fee asamaan saa ngi nii yow suuf saa ngi nii nit ñaa ngi nii mala yaa ngi nii taw baa ngi nii tabax yaa ngi ne ressource bi yàlla defoon moom jóge wu fee. waaw fii ñu nekk nag moom mooy baobab na moom munoo wax baobab te sa xel par exemple du nekk ci Afrique munoo wax baobab te par exemple aussi sa xel du nekk ci Sénégal parce que baobab ku nekk xam na ne mooy symbole Sénégal donc mooy symbole Sénégal te pratiquement ci garab yi nga xam ne ñoo gën a symbolique gën a mystique baobab ci la bokk quoi moo tax daal ma jël ko donc tuddee ko baobab baptisé ko baobab pour que képp ku ko mun a gis rek sa xel di dem ci Afrique daal. waaw fii ñu nekk nag moom Salaw la. Salaw presque mën naa la waxal ne ci Catalunya la bokk ci Tarragone. En fait dëkk bi nga xam ne nag activité yu ci gën a ëpp mooy activité touristique c'est-à-dire fii dafay am maanaam benn saison bi nga xam ne saison touristique lay doon et puis en fait nit ñi dañ fiy daje moo taxoon sax presque li gënoon a fekk comme que ñun ci art bi la ñuy yëngu ñu ne woon daal avant que ñuy def dara dañuy dem fi nga xam ne au moins fa lay nipp di daje fuy nit ñi di daje daal presque fa ngay gën a mën a defee ay activité et moom moo taxoon ñu ñëw fii Salaw implanté ko fi. Salaw nag ak Barcelone mi ngi mel ni par exemple boo ko doon def ci oto 1 heure de temps la et bu fekkoon ne par exemple aussi da nga koy def da nga koy calculer ci kilométrage mi ngi doon tout juste 100 quelques kilomètres donc 110 120 kilomètres donc mooy Salaw quoi. doomu Sénégal tey ma lay basil doomu Sénégal ma lay basil tey soo nekkee ci biir réew mi wane yar ak teggin soo demee bitim réew wane yar ak teggin doomu Sénégal tey ma lay basil soo nekkee ci biir réew mi wane yar ak teggin soo demee bitim réew wane yar ak teggin doomu Gaynde Njaay mbara wàcc na koy jiino ci la mooy koy la juddoo jala jàngeew tay lii ñu am fii buñ ko amoon Sénégal du ñëw donc ñii du ñu gis donc ñun dañ fi ñëw daan suñ doole mais lépp luñ am wala lépp li nga xam ne pratiquement en fait dañ ko fi réaliser tamit du jour au lendemain dañuy ñibbi donc ñun dëkkuñu fi daal dañ fi ñëw pour liggéey.
maanaam daal yow daal Modou musicien nga daal. bon en fait Modou musicien bon en fait mën nga ko tuddee Modou musicien parce que man mën naa la waxal ne xam nga art dafa yaatu quoi yemul sax kese ci musique parce que damay def aussi peinture donc damay def peinture damay def aussi damay tëgg jembe donc dafa yaatu ci art bi en fait man daal Modou Afrique laa daal. Modou fexeel ba sa pas-pas da bokk sa taxawaay Modou fexeel ba sa pas-pas da bokk sa taxawaay ndax doomu Sénégal ngay wuyoo waaw ci bitim réew. waaw bon cassette musique sénégalaise yi au début bi ma koy jënd sax dama yaakaaroon ne donc sénégalaises yi ak sénégalais yi laa koy jaay mais bi ma ko indee ba léegi presque li ëpp ci cassette yi ñu koy jënd moom mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk fii mooy nasaraan yi mooy tubaab yi donc ñi nga xam ne dañuy vraiment culture sénégalaise neex na leen ci ñoom ñoo koy jënd bon sénégalais yi aussi ñi ngi koy jënd et affaire yi daal mi ngi nii daal di mi ngi dox ndànk-ndànk. waaw lii moom buy la. waaw lii buy la donc xam nga comme que ñun suñ tenda bi dañ ko baptiser guy ñu ne woon nag baobab donc ñu ne woon daal en fait dana gën a am solo trop tubaab yi ñu laaj lañ mooy guy lañ mooy buy lañ mooy baobab dañ koy dégg ci légende yi xam nga fii Europe comme que plante bi maanaam comme que garab gi du fi sax presque tubaab yi xamuñu ko léegi nag moo taxoon ñu indi nag buy donc fruit bi di ko fi jaay pour nit ñi gën a découvrir buy ba am na ñi nga xam ne sax déjà am wax nañ ma ne ma seen kër jëmbat nañ buy bi mais sax na mi ngi sax baobab loolu nag lu kéemaane la Lamine. kii moom cuuraay la bon xam nga fii des fois sedd bi dafay métti trop Lamine moo tax sénégalais yi di ñu ko laaj tubaab yi aussi tamit ñu ngi koy jënd donc biñ ñu waxee daal nañu daal fii daal dañuy soxla ay cuuraay ak yooyu biñ demee Sénégal nag ñu indi ci cuuraay yi gis nga cuuraay li boo gisee bëri woon na trop mais léegi ñetti moo ci des donc ba bi ñuy jógee Sénégal day nii rek fan yi indi nañ ci xam naa danañ ko gën a defaraat dugal ko ci def ko ci bouteille yi gën ko exposé quoi. nasaraan yi dinañu jënd cuuraay bu baax. waaw nasaraan yi nag man loolu sax moo ma gënoon a jaaxal parce que au début ay nasaraan ñoo ñëw di ma ko laaj quoi naan ma bon am na benn incenso benn cuuraay bi nga xam ne daal dañ koy def ci carbone ci maanaam ci këriñ muy mën a leen kon cuuraay la bi ma koy indee nag bon boobu ba léegi vraiment ñi ngi koy ñëw di jënd et surtout nag suñ mbokki argentin yi quoi ñoom ñoo ko gën a bëgg xaw ma nag peut-être ñoom dañuy cuuraay seen dëkk xaw ma mais daal ñu ko fiy gën a jënd ñoom ci lañ bokk quoi. waaw kii nag moom soccu la donc soccu werek la moom aussi biñ koy indi au début xawoon na jaaxal tubaab yi trop mais comme que lépp dañ ko expliquer fii donc soccu def ay explication maanaam mode d'emploi bi nañ nga koy utiliser ak yooyu donc depuis lors tubaab yi dañuy ñëw di ko fi laaj donc du ni nga koy utiliser yomb na moom mooy que da nga koy sex maanaam dugal ko sa gémmiñ di ko matt ndànk donc ba maanaam ba mu nooy ngay soog cee di ci soccu di ci raxas sa bëñ te donc man mën naa la waxal ne ci suma àdduna du musuma utiliser brosse à dents soccu rek laay utiliser donc ñoom gis nañ ci résultat yi parce que ñu bëri ñu ngi koy utiliser ñëw di ma ko laaj ba temps yële dafa jeexoon ma yónnee ci waat ñu indil ma ci quoi donc moom mooy soccu bi. donc fii aussi boo seetloo ci la caq yi nekk caq yi ak bin yi jal yi aussi mi ngi fii donc caq yi nag dafa am yi nga xam ne maanaam yaxu gaynde géej lañ ko defaree donc moom mooy yi yaxu gaynde géej lañ ko defee ak ay per yu ñuul donc am na yeneen yi nga xam ne aussi dafa àndal bronze am yeneen yi nga xam ne dafa àndal ban bu ñuy bokk boole ko peinture ko donc moo nekk nii mooy yu àndal ban yi moom la ñuy boole peinture ko donc boole ko ay per yu noir et puis nit ñi soxla nañ ko trop bin yi aussi la même chose bin yi aussi sénégalais yi dañ koy ñëw di ko jënd mais aussi nasaraan yi aussi ñi ngi koy jënd parce que xam nga comme que àdduna moom presque boo toogul di nga gis lu ne te ñoom dañuy faral di tukki donc xam naa daal foofu lañ ko gisee mais li ci bëri daal ci ñoom aussi dañ koy jënd mooy bin yi
donc ak jaljal yi aussi ci biir yi aussi dañ koy jënd en général ñenn ñi dañ koy jënd di ci décorer bo di ko décorer di bu ñuy fecc di ko croiser comme niñ koy defee fële en Afrique ñoom aussi noonu lañ koy gisee ñeneen ñi aussi dañ koy takk ñoom daal ñoo xam liñ ci gis daal moo nekk nii. bueno yi moom mooy moom la ñuy tuddee ay chaîne la yi nga xam ne ñoom aussi dafa àndal bronze àndal bronze bu weex àndal yeneen per aussi yu xonq yu ñuy wooyee gore bon kii caq yi ñu ngi ko tuddee caq gore parce que généralement comme que dafa xaw a yàgg trop te kenn mënut a wax yàgg te sa xel du dem ci gore bon ñu tuddee ko caq gore donc ñun aussi clients yi soxla nañ ko ñu ngi ñëw. boo nekkee Sénégal effectivement am na yenn réalité yi nga xam ne boo nekkee Sénégal pratiquement noonu ngay xalaatee man mii sax bon doon naa xalaatee noonu mais am na li nga xam ne aussi pour nga mën ko gën a xam pour nga mën ko gën a vivre il faut nga ñëw yegg si Europe quoi parce que Europe fii ñëw xam ne Europe métti na sincèrement métti na mais nag métti na waaye lépp lu métti lu ne peut-être nit lay dal du dal bant quoi mais loo ci mënta dégg moom mooy fii moom for amu fi liggéey daan sa doole moo fi am te yaakaar naa ne foo ko mënta def it vraiment yàlla wërsëgal la ngay wërsëgalee fii nag dafa comme que ñoom seen dund dafa bokkut ak suñuy dund donc seen koom-koom bokkuñu ak suñu koom-koom ah fii daal ku fi nekk yëngatu fii boo fi yëngatoo daal yàlla dana la dolli sutura et comme ni mu koy dollee sutura képp kuy yëngatu daal mais daal maye daal amu fi moom maye amu fi mbalitu tubaab bi aussi amatu fi parce que ñun gisuñu ko. jël ko jafe na